Assalamualaikum wa Sénégal, assalamualaikum wa diaspora, assalamualaikum wa commune Ndiédiène, particulièrement les internautes de Jobalay TV. Voilà, di len wax ne nak yéen ngi sen émission xam sa diine nak di sen émission bu bess ci biir Jobalay TV. Képp ko xamanteni bëgg nga laaj sa question, mën nga def ben vidéo au minimum 30 secondes nga envoyer ñuko par WhatsApp numéro baa ngi non ci suuf. Su ko defee ay oustaz ak boroomi xam-xam dina len tontu ci anam yu leer. Yen ñi nga xamanteni ay oustaz ngeen wala ay boroomi xam-xam mun nga ñëwoo ci numéro bi ngir ngeen mëna tontu ci laaj yi nga xamanteni internautes yi ñu ngi koy laaj. Tay nak ñuy dalal oustaz Alioune Diouf gannaaw bañ la nuyo ba nopi ñu bàyyi la nga nuyo wa aduna rawatina internet yu Jobalay TV. Assalamualaikum. Yéen Jobalay TV assalamualaikum. Ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Jobalay TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm waaye tamit di leen ziare ñaanal yàlla fu ñu toll tamit di sàkku si yéen ngeen ñaanal di yàlla. bu ko defee nag dañoo bëgg tontu si laaj yi nga xam ne moom lañuy laaj mu nekk ay tontu laaj yoo xam ne laaj diine la bu ko tontu rek comme ñun si mbiru diine lañuy yëngatu incha allah bu ñu laajee rek lépp luñ ci xam la dañ ci def suñu yitte. Assalamualaikum, man la Fatou Touré damay laaj lan la l'islam wax ci jigéen bu sëyi woon tas ñu laaj ko alal fayagu ko dem di sëyiwaat feneen. waaw ba tey kii dafay laajte ne jigéen ju sëyi woon tas ñu koy topp alal fayagul alal ba mu dem sëyi ndax dagan na wala dagan na. waaw foofu dafa am ñaari pàcc yu ñu war a waxtaane foofu mooy sëy dafa tas dafa am summee ko am. bu fekkee ne dafa tas wala jëkkër jee ko fase bu ngeen dawoo ba ngeen dem jeex war na bu ngeen dawoo ba dem jeex na dem uti jëkkër wala bu gisee jëkkër na dem sëy waaw mais nag dafa tas ñu koy topp alal kooku duñ ko tuddee tas simmeeku lañ koy tuddee daganul mu amaat bu den jëkkër te fayul alal jooju kon dafa war a fay alal jooju ba pare soo ba ngeen dawam jeex mu soog a dem uti beneen jëkkër wala bu gisee beneen jëkkër mu daal di sëy li daal la si lislaam wax. Assalamualaikum, man la Mbaye Diouf man moom daa am lu ma bëgg a laajte ndax nit am na droit fanaanoo sa ñaari jabar ci benn nit loolu laay laajte ndax lu si lislaam wax. ba tey kii dafay laajte ne ndax góor mun na jëfandikoo ñaari jabaram si benn néeg si benn lal ku su nekk mu sëy yoon loolu l'islam d'accordul si mooy l'islam da ko xaraamal dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom leen mayoon loolu te nag du nekk benn place ku si nekk dalay fekk sa place comme diine yoo wax nañu ne kuy sëy ak sa morom wala kuy sëy ak sa jabar wala sa jabar warta gis sa awra sa yoo tamit waroo gis awraam waaw waxatuma na nga boole ñaari soxna si benn néeg si benn lal bu ko sëy ak ñoom loolu l'islam da ko dàq. Assalamualaikum, man la Buri Diop léegi damay laajte lan la diine wax ci planification. tey day laajte naanaam lan la l'islam wax ci planning familial boroom xam-xam yu bari d'accord ci planning familial dañ ko xaraamal mutlaqan ndax fi ñu sukkandiku mooy borom bi subhanahu wa taala li muy wax ne laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuqukum bu leen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk ñun ñoo la war si te planning boo ko defee moom mooy aay jur wala wàññi jur te comme borom bi subhanahu wa taala moo la sàkk def lim def ci yow kon war nga mooy tëndeku loolu waaw planning familial moom borom xam-xam yu bari dañ ko dàq illaa li daru la nag lu mooy lore bu fekkee ne nag médecin bi daa seet ndaw si ba xam ne kii bu defu planning mun na si gaañ boppam wala mun na si loolu ëllëg kon boobaa planning dafay dagan mu def waaye bu fekkee ne médecin bi seetul ko nag defu loolu ndax mu jël hawaa nafsam bànneex bakkanam rek dem di planning wala bañ jur wala bañ kii yooyu dem di planning boobaa loolu dafay xaraam mutlaqan. Maaleykum mbokk yi man la Serigne Diouf lu may laajte mooy boo julli nii boo julli ñaar rakka yi boo sukkee noonu lan nga war a wax loolu laay laajte. kii day laaj ne bu fekkee ne yaa ngi julli ñeenti rakka bu julli ñaar rakka yi toog looy wax waaw bu fekkee ne da ngay julli ñeenti rakka bu julli ñaar rakka yi toog taaya ngay jàng waaw tahiyyatullaahi ngay jàng zakiyatullaahi moom kese na ngay jàng doo si teg beneen comme ni nga xam ne boo paree julli noonu ngay jullee noonu ngay jàngee taaya ba pare teg salaatu ibrahimiyatu bii nag boo jullee ba pare
taaya rek ngay jàng doo ci teg salaatu Ibrahima yottu. sukkuran lak jamilan yaa ustaas tontu leer nañu waaye laata ngay tàggatoo rek nga baaxee ñu yóbbalu bés bi. waaw wala may tàggatoo si Jobalay TV li may joxe comme yëgal comme ay tegtal wala ay digle yoo xam ne dama koy digle si doomu aadama yi wala si xaadisa bi nga xam ne moom la ñuy dund tey mooy nañ fonkante ñun ñëpp dimbalante si mbaax ak ragal yàlla. ba tey jigéen ñi li ñuy digle si ñoom mooy nañ topp seen ndigali jëkkër yi nañ topp seen jëkkër yi jaamu seen jëkkër yi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu na ne su may digal jullit mu sujjóotal moroom jullitam kon danaa digal jigéen wala jabar mu sujjóotal jëkkëram. kon yéen jigéen ñi na ngeen topp seen digali jëkkër yi yéen jigéen ñi